njaalo moo ci it yàlla wax na wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila bu leen jege njaalo ñaawteef la te bon na mu moom njaalo muy yoon wu aw nit war a sóobu benn ci xukamaa yi wax na ne mu ne zina njaalo ñetti jikko yu ñaañi ñi ngi ci ñett ci àddina ñett ci àddina ak ñett ci àllaaxira juróom benn jikko yu ñaañi ñi ngi ci ñett ci àddina ñett ci àllaaxira ñetti àddina yi mooy njaalo dafay waral ñàkk dafay indi jàngoro ba si daa feeñee moom kenn wedditu ko dafay demee it taari xarxanam ñett yi ci àllaaxira dafay bijji meram yàlla dafay bijji mbugalam yàlla dafay bijji safara rod na ci hadis ji wér yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yazni zani xiina yazni wa huwa muminun kuy njaalo du njaalo waxtu wi muy njaalo fekk mu ngi gëm yàlla maanaam waxtu wu nekkee njaalo daal heure boobu gëm yàlla am dafa tàggali ko moom bàyyi ne loolu lu garaaw la lu dangereux la ndax sa gëm yàlla mooy sa boppi alal maanaam commerçant boo xam ne ñeme naa dugg ci jëndanteeg jaayante boo xam ne capitalam yëpp la ciy dugal te waxtu wu nekk wax nañ ne ku ci dugg sa capital dafay tàggoog yow ku ko seetee noonu da nga ci def ndax bàyyi ne te buntëb lu dagan mu ngi ubbee ku ci bëgg benn jigéen na ko takk bàyyi ne bu mu la teree takk jabar yëfi jaahiliyatu yi nga xam ne waa réew mii ñu ngi koy oote fasale diggante nit ñi dégg nga diw lii la diw daanga diw askan laa la bokk yow yaa ngi wax ne du ma takk nangam te askan nangam la bokk te ñeme ngaa foo ak ñoom bàyyi nee na ku ci bëgg a takk jabar dégg nga fasale yooyu tafriqa unsuriya bi ñuy def maa gën diw nangam diw laa la mu ne bu mu la ku ci bëgg jigéen bàyyi ne demal nga takk mu ne ndax yooyu yëpp amul benn cosaan waxoon na ko fële ne amal kafaatu fa bi diini nawle daal mooy koo bokk ak diine mooy jullit nawleem mooy ku mbokk ak diine bàyyi ne